mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma indil leen benn histoire boo xamante ne histoire tuuma la xale bu jigéen bi nee na ginnaaw ba mu dégloo histoire ndaw soosu indi woon fi tuuma buñ ko tuumaloon ci doom bu magam bu mu bokkal ndey ak baay jóge woon bitim réew gàttandu ko goro bi daal ne faram la nee na moom nag wax dëgg fa yàlla ci la xelam demee ca tuuma moom tamit gañ ko tuumaaloon bu yàgg mu metti ko torop mu ne pourquoi pas du ko indi moom it partager ko ak mbokku internet yi nee na moom yàlla dafa def da doon sëy ci benn village te nee na moom ndeysaan yàlla dafa def sax jirim la te nee na jirim rek doy na a nattu àddina nee na bi nga xamee ne mi ngi sëy ci benn village nee na mu nekk fa ak des difficultés ndax nee na gorom bi nga xamante ne moo jur jëkkëram nee na goro boobu mooy takkal jëkkër ji moo koy tikkil maanaam daal moo yor baatu kër ga te nee na goro bi aussi mooy joxe dépense mooy joxe yépp te nee na goro bi su ko neexee mu joxe dépense su ko neexee du joxe dépense maanaam bis bu ko rab yi dikkalee daal danaan tey joxewul dépense nee na bu ko defee bu goro bi joxewul dépense ndax goro bi moo yor baatu kër ga yépp nee na moom ndeysaan dafay nekk di toltolaan te nee na boobu sëy na fa ba am fa njaboot nee na bu ko defee day toltolaan mook doomam du am lu mu lekk du am lu mu naan nee na malgré yooyu situation nag wax dëgg fa yàlla mi ngi ko doon jéem a gérer ndax parfois nga xes a dugg ci sëy nga fekk fa contraire ba nga yaakaaroon waaye nee na d'habitude da ngay daal di toog ndax danga naan dugg naa ci ba pare rek naa toog nee na waaye xam na ne ku ne xam na ne loolu metti na sëy si sa jëkkër amul baat ci kër gi yaayam mooy def mooy dindi mooy joxe dépense mooy def yépp te joxe dépense bi sax bu doon da koy joxe normal waaye bu xëyee ba mu neex ko rek téye dépense bi daal ne joxewul ma ne ko mère bi moom neex na di kon dépense daa am pause ma ne ko cëcceyi mu ne bu ko defee ndeysaan fu nekk lay toltolaan mook doomam ñàkk lu mu lekk te nee na jëkkër ji moom du def du dindi nee na loolu rek doy metit mu muñ ko di ko gérer nee na mu dëkkee noonu ba yàlla daal di dogal seen village voisin bi amoon ay jàng yooyu nag d'habitude ñoom bu musaana am dañ fiy faral di dem di teewe ji jàng yi nee na bi nga xamee ne jàng yi jege na magam bu jigéen bi daal di dégganteeg moom ne ko pour ñu préparer daal di ànd ci jàng yi nee na yàlla defa biññee suba la jàng yi pour jour boobu la ñu war a départ dem ci village voisin bi dem fanaani pour teewi jàng yi nee na moom mu doon léttu bi nga xamee ne nag mi ngi doon léttu nee na yàlla def létt yi mujj la egg nee na bi nga xamee ne létt yi mujj la egg nee na nag mu ne man daal comme sama létt yi eggul xaaral ma woo sama mag bu jigéen bi ma ni ko jarul mu may xaar na ma jiitu ca village bi am jàng ya man bu subaa ma topp ci ginnaawam fekk ko ca jàng ya nee na nag mu dem yorul woon crédit nee na mu daal di dem ci ay doomu ndeyam yi nga xamante ne ñu ngi woon foofu ci village bi nee na muy lijjanti crédit pour wax ne mag ji bu mu ko tardeel maanaam na mag ji dem bañ koo xaar ndax moom ay léttam pareegul maanaam lépp rek ci bañ a tardeel mag ji nee na nag bi muy wut crédit amul benn xale bu góor boo xamante ne xale bu góor bi mook magam bu góor ay xarit lañu nee na xale bu góor bi déggu ko muy jàmbat crédit ma xale bu góor bi ni ko ma abal la sama téléphone nga daal di woote nee na xale bu góor bi abal ko téléphone mu jël téléphone xale bu góor bi daal di woo magam bu jigéen bi ni ko diw jarul nga may xaar ndax sama létt yi pareegul te mu ngi nii di guddi te gëm naa ne balaa létt yi di pare day guddi te comme yow préparé nga pour demal ma bañ laa tardeel man bu subaa su ma xëyee dinaa la fekk si ca dëkk ba nee na mag bu jigéen bi ne ko amul problème kon bàyyil ma jiitu la bu subaa nga fekk ma fa nee na mu wax loolu pare daal di delloo xale bu góor bi nee na nag ndekete yoo moment bi muy woote xale bu góor bi di taxaw di xaar pour appel bi pare xale bu góor bi jëlaat téléphone am nee na am na benn ku ñame yàlla ku gis maanaam action boobu maanaam xam naa dafa gis rek xale bu góor bi taxaw abal ko téléphone moom mu taxaw di woote ba pare delloo xale bu góor bi téléphone am nee na kooku daan ne leen diw ak diw dañuy génn nee na nag moom yëgul tinul ndekete rumeur ba lu gaaw wër na ca dëkk ba ñu naan am diw indi diw day génn ak diw day génn ak diw te nekk jabaru jàmbur nee na nag bi nga xamee ne rumeur yi daw na te moom yëgu ci dara ndeysaan mu léttu ba pare daal di dem ñibbi kër jëkkëram musul xalaat ci loolu maanaam abal ma téléphone ma woote kese ñu naan ci diw day génn ak diw ma ne ko ci waxoon naa la ko fi de Sénégal de am na ñoo xam ne dañuy romb nit ak nit taxaw rek duñu xam sax lu ñuy wax ñu ne yée kon diw ak diw léegi dañuy génn fekk dañoo taxaw rek Sénégal metti na moo tax boo leen toppee di nga tasee koo xamante ne defu la dara mu ne la ça va nga ne ko ça va bu gàtt ndax bañ sax taxaw ak moom 1 minute di échanger ñu ne safar la
réew mee metti waaye yàlla baax na am jot rek. ku amul occupation moom pour nga tuumaal nit ñi day yomb ndax yow lu nit ñi di def seen geste yëpp ngay bàyyi xel. nee na bi nga xamee ne rumeur yi daw na ndeysaan ba mu daal di ñibbi seen kër ba mu ñibbee nee na moom yëgu ci dara lenn daal la daal di seetlu mooy jëkkër ji fasal na ko kanam tuddatu ko taasatu ko. nee na ndekete yoo rumeur yi ci nopp goro bi la njëkk a toog nee na goro bi daal mel ni ku ko def nam sa yebbu ca maanaam première occasion bu ma yàkkee nit ki rek xaaral ma yàqu ko. nee na laataa muy ñibbi si goro bi wax na jëkkër ji ne ko diw nee nañ ma day génn ak diw. nee na mu ñëw jëkkër ji fasal ko kanam nangu la wax ak moom sekkutal moom dara nee na jëkkër ji du wax mu wax jëkkër ji du wax mu wax nee na nag yëf yi daal di koy jaaxal. nee na jëkkër ji commencé di am ak moom problème guddeeg bëccëg waaye nee na problème yu bëri yooyu yëpp jëkkër ji musul ngeppi gémmiñam wax ko affaire farantu boobu la te nee na moom xamu ci dara. nee na bi nga xamee ne ñibbisi na ba la lendemain bi mu dem ci jàng ya ba mu demee ci jàng ya nekk fa moom magam bu jigéen bi ba jàng yi jeex nee na mu ñibbisi ba mu ñibbisee mu fekkaat jëkkër ji na woon fa woon maanaam fasal ko kanam du ko tudd du ko taas goro bi tamit ca wet ga nee na goro bi moom di continuer ci ay mëninam bu ko neexee mu xëy joxe dépense bu ko neexee bu xëyee du joxe dépense. nee na yàlla def mu nekkee noonu ba daal di ëmb bi nga xamee ne ëmb na ba 10 nee na nag bi mu ëmbee ba 10 problème sur problème jëkkër ji du wax ak moom du ko tudd du ko taas te nee na moom ba léegi comprendre lan moo tax jëkkër ji tongu ko du ko tudd du ko taas. nee na bi nga xamee ne jëkkër ji tongu na ko du ko tudd du ko taas te boobu ëmb na daanaka ba 10 nee na nag problème yi bëri nee na après mu daal di dem seen kër waaye nee na mbokk internet bi mu demee seen kër dafa egsi nee na mbokkam mi nag daal di ne ko yow de sa jëkkër woote na fi nee na mu ne leen ndekete yoo jëkkër ji woote na ba nee na yee yaay da koo clamé ak ay mbokkam. nee na ñooñu ne ko sa jëkkër de woote na fi nee na dangaa am jëkkër am far maanaam dangay génn ak diw mi nga xamante ne xaritu diw la. nee na nag jour boobu la ko ay mbokkam leeral rumeur yi nga xamante ne ginnaaw ba ko waaji abalee téléphone rumeur yaa ngi daw ci dëkk bi waaye nee na li ko sauvé ay mbokkam ñoom xam nañ ko bu baax a baax ñoo ko yar bu muur ko may ko jëkkër xam nañu lu mu capable ak lu mu capableul. nee na nag mbokk yi ne ko baax na ñun moom xam nañ ne loolu du sa jikko waaye nag comme waaji moo la abal téléphone nga woote rek ñu ne sa far la après sa goro bi moo ko wax nee na ñu ne ko sa jëkkër nee na sa goro moo ko wax. xale bu jigéen bi nag nee na ndeysaan mu am lu ko metti torop jour boobu tuuma boobu ñu ko tuumal ak niñ ko waxee goro bi moo ko wax jëkkër ji ba jëkkër ji négliger ko malgré mi ngi ëmb ba 10 mu jóge kër jëkkëram ñibbi seen kër ndax ëmbam. nee na nag jour boobu moom wax dëgg fa yàlla maanaam dafa faible maanaam dafa souffrir boo xamante ne amatul benn force bu mu retenir tuuma bi nga xamante ne moom lañ ko tuumal. nee na yëf yi metti ko ba pare mi ngi nekk jigéenu wérul ndax nag d'habitude buñ la tuumaalee genre tuuma yooyu te amoo fenn foo jaar ba setal sa der nee na wax dëgg fa yàlla day metti waaye nee na yàlla suturaal ko jour boobu ni xol bi nakkaree ba nga xamante ne deseetul benn force ndax accusation boo xam ne moom yëgul tinul. nee na yëf yi metti woon na waaye yàlla suturaal na ko ba amu ci benn effet secondaire maanaam mënoon na koo jural ëmbam bi mu am ci ay problème ndax ku ne xam ne ëmb ba pare am xol bu naqari àndul. nee na nag mu ne fa bi mu fa newee nee na nekk na fa 3 mois jëkkër ji du ko woo du ko yónnee dara du ko jox sax mu eggale ji ay visitam jëkkër ji faalewu ko maanaam daal mel ni ku bàyyiwul jabar ci benn kër lijjantiwu ko faalewu ko du fa ñëw du fa yónnee maanaam toppatoowu ko nee na nag moom mu daal di nekk ak ëmbam ak ay mbokkam mu metti torop nag ci tuuma boo xamante ne lu dul abal ma woote ñu abal la nga woote ñu accuser la da ngay farantoog nit ki. nee na ba nii sa jëkkër abandonné ak ëmb nee na nag mu doon dund lu metti seen biir kër. ne bi nga xamee ne mi ngi koy dund mu continuer di ko gérer ak métitam seen waa kër aussi comprendre ko ndax xam jikkoom nee na seen waa kër di ko jàppale di ko defal ba yàlla def mu daal di am doom. nee na bi nga xamee ne am na doom nee na jëkkër ji ñëwul ci saasi yónneewul aussi ci saasi dafa bàyyi ba bis bi del si nga xamante ne tey la war a tudd doom ji nee na jëkkër ji daal di ñëw. nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji fas yéene naa ñëw pour tudd doomam nee na mbokkam mi ne ko léegi
àddina amul solo comme ñoom dañ laa tuumaal te liñ la tuumaal yépp dara amu si te sa jëkkër ba tey jàkkaarloowul ak yow wax la ko ñun say mbokk la woo wax la ko léegi bàyyil bu ñëwee si tudd gi ñu arrangé leen buñ leen arrangé nga leeralal ko affaire bi kooku daf la abaloon téléphone rek ngay woote buñ leen arrangé nga daal di dem dellu ca sëy ba nga toog ndax àddina amul solo nee na ay mbokkam daal di décider loolu bi nga xamee ne ay mbokkam décider nañu loolu nee na ba jëkkër ji ñëw bi nga xamee ne jëkkër ji ñëw na nee na jëkkër ji toog si ëtt bi waa tudd doomam ba pare daan ne waa man kii bu leen ma arrangé ak moom ndax kii baaxul guddi baaxul bëccëg nee na jëkkër ji toog ci kanamu mbooloo mi yépp di ko yàq keteme bépp baat bu ñaaw boo xalaat jëkkër ji daal dina koy yàq nee na nag wax dëgg fa yàlla bi nga xamee ne jëkkër ji yàq na ko baat yu ñaaw yooyu te amu ci benn preuve lu dul yaayam moo ko wax rek nee na moom tamit mu daal ne jëkkër ji léegi daal comme baaxuma guddi baaxuma bëccëg dama bëgg nga daal di may sama baat ñu daal di ñaanalante mu ne ko ca waa ji moo neex cey naa bala nga baaxul guddi baaxul bëccëg nga am preuve nee na mu daan ne waa ji léegi daal may ma baat mais nee na waa ji nangu koo may baat daal di tudd doomam dem nee na mu topp ci waa ji di ko ñaan baat di ko ñaan baat waa ji daal di lànk nee na du ko may baat nee na nag yàlla daal di def moom it mu daal di toog comme nag waa ji nangu ko may baat am na doom waa ji tudd na dem yoonam toppatoowul doom ji lijjantiwul dara lu dul ñëw jouru tudd ba di ko xas nee na nag bi nga xamee ne coow yu bari na jàppal bàyyil kenn ku ne naan am jëkkër am far moo tax sëyam nara tas nee na ku ne xam ne nag tuuma boobu moo wax dëgg fa yàlla dafa metti nee na rakku jëkkëram bi daan ne moom daal lii dina ko daal di lijjanti ndax nag comme dañ ne diw day génn ak diw moom dina woo waa ji laaj ko lan la sekk ak xale bu jigéen bi ba tax waa dëkk bi yépp di ko waxtaanee ne rakku jëkkëram ji jël téléphone am woo xale bu góor bi daan ne ko waaye yow diw da ngay génn ak sama jabaru grand bi en tout cas dëkk bi yépp ñu ngi koy wax te sama grand bi aussi looloo tax mu sàgganee jabar ji ba actuellement nii mi ngi seen kër nee na nag waa ji daal di tontu rakku jëkkëram bi daan ne ko kooku de man ak moom a sekkuñu dara yàlla mi ma tiim xam na ko d'ailleurs sax man jour bi ma ko abalee téléphone mu woote jour boobu laa ko gëj a gis numéroom sax xaw ma ko sekkuma ak moom dara dafay ñëwoon di léttu ma dégg ko muy jàmbat ne dafa soxla téléphone pour woo magam ma daal di koy abal mu woote yàlla xam na ne loolu laa sekk ak moom à part loolu sekkaatuma ak moom dara nee na sûrement nag rakk ji dafa dem expliquer waa ji xam naa li ko xale bu góor bi wax nee na nag mbokku internet yi waa ji daal di mel ni ku commencé réccu maanaam commencé réccu mais comme dafa defoon acte bu ñaaw ñëw seen kër ca tudd ba di ko yàq keteme ci kanamu mbooloom yépp léegi waa ji bëgg na mu delsi te waa ji xamul fu muy jaar ndax dafa leen a jaayoon ak ñàkk kersa lii moo tax ñuy wax ñàkk kersa baaxul problème lu mu rëy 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 luñ la def lu metti metti régler ko ak xel nga régler ko ak xalaat waaye boo ko régler doole ak ñàkk kersa boo demee ba ca biir fekk la nga njortu amul nan ngay defaat ba arrangé waat problème bi moo tax nit dangay dal nit dangay teey nee na nag waa ji bëgg na mu ñëwaat ba tax na actuellement nii mbokku internet di waa ji fu nekk lay dugg di lijjanti pour na ñibbisiwaat nee na nag ba ñenn ci ay mbokkam léegi dañ koy woo téléphone naan ko waa léegi àddina amul solo moo ko defoon réccu na ko gis na ko est-ce que doo dem rek nga daal di ñibbi ca sëy ba ndax àddina amul solo te comme njaboot nga ak moom ba pare nee na nag moom mu nekk ku jigéen koo xamante ne moom bëggula jàndi kenn képp ku ko woo di ko ñaan njëkk ca sëy ba rek waaw la lay wax waaye nee na mbokku internet di moom ak ay mbokkam dañoo décider sëy bi na ci génn bien vrai que nag jusqu'à présent waa ji mayagu ko baat nee na moom ak ay mbokkam dañoo décider pour mu génn ci sëy bi lu waral nag ay mbokkam décider pour mu génn ci sëy bi ndax xale bu góor bi ñàkk na kersa benn amul benn preuve ñaar mère bi dafa irresponsable xanaa boo déggee rumeur sax nee na laataa mère bi doon jàkkaarloog doom ji naan ko sa jabar daa am far mère bi waroon naka woo moom xale bu jigéen bi laaj ko ba mu wax ko version des feewam waaye déedéet mère bi defu ko lu dul daal di tirer ay conclusion dem ne jëkkëram dafa am far ba tax na ëmbam bi mu mujjee ëmb ci ay difficulté ak ay xat-xat la ko daal di ëmbee bu ko yàlla suturaalul woon mënoon na cee am ay complication nee na léegi nag ñu dem ba affaire yi leer seen bopp ñu bëgg cee génnaat ba set ku nekk ñu woola
naan la nañ ma lijjanti ma ñibbisi nañ ma lijjanti ma ñibbisi nee na ba tax na ku nekk mi ngi koy woo de gauche à droite te comme nag ñi koy woo bëggu leen a jàndi ndax ñooñu seen yoon nekku ci dañuy arranger rek nee na ku ko ne ñibbil am nga fa njaboot àddina amul solo nee na daf laan la waaw daal di ne patt mais li nga xamante ne moom ak ay mbokkam daal dinañ koy décider daal mooy waa ji may ko baat ci nii wala may ko baat ci nee ndax benn waa ji amul kàddu këram ñaar yaayam moo koy takkal di ko tiggil te gis ngeen ci njalbeenu histoire gi wax na leen yaay ji su ko neexee mu joxe dépense bu ko neexee du joxe dépense te yaay ji nu ko neex mel bu ko neexee tey mu rouge bu ko neexee tey mu verte nee na xale bu jigéen bi nag nee na bi nga xamee ne coow li bëri na ñi naan ko ñibbil ay mbokkam aussi ne ko bul ñibbi ndax waa ji dafa ñàkk kersa ba pare yaay ji tamit amul benn xalaatu àddina lu ko neex def ñii daal xamuñu maanaam amuñu savoir vivre bul fa ñibbi nee na ba mu décidé ndoog ay mbokkam du ñibbi nee na ba mu yàgg mu daan ne xaaral mu dem ci benn sëriñ mu seetlu parce que sëy en général dañ koy seetlu nee na bi mu demee di seetlu nee na sëriñ bi dane ko carrément sëy bi de bu la neexee nga ñibbi de waaye boo ñibbee tamit sëy bi amul mucc soo ñibbee tamit di nga fa jógewaat maanaam di nga fa dundaat lu gën a metti li nga xamante ne loolu nga fa dundoon nee na nag looloo tax bi ko sëriñ bi waxee loolu ba tey nag ne ko même boo delloo di nga fa jógewaat ndax di nga fa fekkaat lu gën a pire la nga fa bàyyi woon te mun nañ laa defaat sax lu gën a pire lañ la defoon waaye tamit bu la neexee nga dellu waaye sëy bi daal amul mucc nee na nag comme dem na seetlu ji ñu ne ko sëy bi amul mucc te ay mbokkam sax dañoo décidé woon na ci génn ndax waa ji dafa ñàkk kersa ba pare yaay ji nga xamante ne moo yor kàddu gi aussi nekkul mère boo xamante ne day rafetal ci àddina maanaam mère la boo xam ne moom na ñaaw nu mu gën a ñaawee rek na koy ñaawalee nee na nag mbokku internet yi ndax sëy boobu jar na dellu wala jar na dellu wala jarta dellu li muy wax rek ne mooy moom pare na ci waaye nag mu leen di laajte seen conseil ndax nag moom sëy boobu da cee war a dellu wala waru ci en tout cas moom daal moom pare na ci surtout nag bi mu demee seetlu ba sëriñ bi ne ko sëy bi amul mucc boo fa delloo it di nga fa jógewaat nee na naka loolu tax na mu gën a tee bëgg ci sëy bi waaye le problème a nekk fii muy waxeek ñun waa ji ba léegi daf ko bañ a may baat maanaam daal dafa téye baat bi bañ ko may ba tax na mu ne da koy indi émission nettali partager ko ko mbokku internet yi non seulement mu partager tuuma bi nga xamante ne doomu aadama yi dañuy tuumaal nit ci nu mu leen neexee xool la ba mu neex la rek sosal la lu ne weng te du mujj fenn yàq nañ ci ay sëy yu bëree bëri waaye moom sax li ko njëkkoon a soof ci waa ji dóorul fayiwul yaayam moo koy defal yépp yaay jee koy takkal ku ko neex te nee na xam ne ne ins bi moom yaay ji mun na dem ba ci biir sax choisiral ko keneen yaay ji mooy takk mooy tikki mooy joxe dépense mooy téye kàddu kër ga lu ko yaay ji fu ko yaay ji orienté fa lay orienté wu nee na sëy boobu nag wax dëgg fa yàlla moom sax li ko sëriñ bi wax xam na ne carrément sëy bi amul mucc ba pare yaay ji mooy dégg rumeur a ñëw jottali ko léegi nag looloo tax mu partagé ko ak yéen pour wax dëgg fa yàlla sëy boobu moom génn ci rek la war a daal di def ay ci mi ngi noonu mbokku internet yi bu ngeen amee lu ngeen conseil xale bu jigéen bi ngeen daal di ko koy conseiller ndax nag li mu wax dëgg la fii muy wax ak yéen mi ngi kër papaam sëy bi dundul deewul te loolu nag dafa metti góor ñi des fois duñ la yor duñ la bàyyi yow kay wóolootoo nit ki bàyyi ko sëy moom bu amatul confiance tas nag moo fay daal di gën comme nag sëy dagan na tas dagan na bien vrai que nag tas moom soppuñu ko waaye nag situation dina toll foo xamante ne moom tàqalikoo ci na mu gën a rafetee moo gën bala muy jur ay jéeya comme aussi loolu la ko sëriñ bi wax beneen bi aussi xale bu góor bi moom amul benn responsabilité mooy xale yu góor yooyu nga xam ne en général duñu liggéey amuñu paltu amuñu place lépp ci seen yaay yi lañ ko yaakaaree te maire yi nag moom ku ne xam na leen ñoom buñ la abalee bët fu leen neex ngay xool fu leen neex waaw fu leen neex bu la sa jabar bu leen neexee sa jabar toog bu leen sa jabar soofee ñu ne la na ma abal parce que lépp yi kër gi ñoo ko def te dafa am xale yu góor yoo xamante ne du ñépp nag waaye daf ci am ñoo xamante ne dañuy toll ci war a defal seen yaay mais au contraire seen yaay ba léegi moo yor lépp seen yaay mooy joxe dépense mooy def yépp te mère yi nag xam nga leen ñoom seeni bagage bopp lañu yor bu ñu gérer lépp moom ñoom nu mu leen neexee rek noonu lay daal di amee ba tax na nag wax dëgg fa yàlla sëy yu bari compliqué na fii ci Sénégal parce que am na nag ñoo xamante ne moom wax dëgg fa yàlla bu ñu gérer aussi dinañ ko teg ci yoon waaye am na ñoo xamante ne bu ñu gérer moom seen yoon nekku ci yaa ma saf la rek loolu la ñuy daal di dund mun nga leen a bañ a def dara sax mais boo leen saful dañuy wax sa jëkkër na la bàyyi par A ou par B bu ko defee nag coow li daal di bari ay ca mi ngi noonu
noonu yàlla nañu yàlla dolli sutura tuuma nag baaxul li may wax rek Sénégal tuumaal nañ fi ñu bari ñoo xamante ne tuuma yooyu yowmal xiyaam rek lay setee am na ñoo xamante ne yàq nañ ci seen àddina ñi dàq nañ leen ci entreprise yi ñuy liggéeyee ñi seen sëy tas na maanaam lépp ci ay supposé li ñuy wax yëpp dara wóoru ci xale bu jigéen bi li mu wax daf ma fàttali benn histoire boo xamante ne xewoon na lu yàgg ndeysaan dafa amoon benn koñ boo xamante ne dañoo créer woon association koñ boobu nag bi ñu créer association ñuy def parfois ay set setal ci biir koñ bi di set setal di bale di def lépp léegi nag temps yooyu dafa amoon benn xale bu jigéen bu fa nekkoon ndeysaan xam nga am na ñoo xamante ne dañuy judd rek weex dunku dañuy am ay 14 ans sax maanaam weex dunku lu ñu bokk sax da ngay gis maanaam bu kenn defoon comme par exemple tey mu nekk man Astou Kanassatou ak Debbo lu xew rek dañ naan ñoom Debbo lu xew rek dañ naan ñoom Debbo donte sax du Debbo moo organiser yëf yi mun na am Kanassatou ko organiser wala Astou wala man mais dañ naan rek ñoom Debbo ñoo ko def dafa am xale yu jigéen yoo xam ne ndeysaan noonu la leen yàlla nattoo xale bu jigéen boobu moom it ci nattu boobu la bokkoon mu bokk ci association bi mu bokkee ci association bi yàlla def benn jour ñu am set setal bi ñu amee set setal ndeysaan dafa amoon ci association bi benn xale bu góor boo xam ne xale bu góor bi xaritam la ñoom ñaar foo leen gis nañuy taxaw di waxtaan jàppal bàyyil mais nag waa set setal bi moom xamoon nañ ne xale bu góor boobu xaritam la du daraam dañoo xaritoo rek loolu xamoon nañ ko léegi nag jouru set setal bi benn moment de pause am xale bu jigéen bi mi ngi téye nii bale bi mu doon bale dem taxaw ak xale bu góor bi nga xamante ne ñëpp xam nañu xaritam la ñoom ñaar ñuy waxtaan ci biir li ñuy waxtaan ndeysaan benn waay bu yoroon oto jamono yooyu nag xam nga oto dafa jafe woon boo yoree oto yaay nekk staru koñ ba ndax koñ boo dugg amaana benn nit moo fay yor oto bokkut ak léegi nga xamante ne koñ boo dugg oto yi dañuy gaare ba doo am foo jaar mais jamono yooyu moom ku yor oto rek yow temps yooyu yaay staru koñ ba léegi xale bu jigéen bi muy waxtaan ak xale bu góor boobu nga xam ne xaritam la ci set setal bi xale bu góor bi yor oto bi daal di dawal otoom ñëw ba tolloog ñoom taxaw daal di nuyanteeg xale bu góor bi xamul xale bu jigéen bi moo tax dane ko ça va xale bu jigéen bi ne ko ça va mu nuyanteeg xale bu góor bi ñoom ñaar ñuy tooñante comme ni ngay gisee rek xale yu góor yi gaayin booy yaa ngi ci yéen a ngi ci jàppal bàyyil seen terme yooyu rek xam nga xale yu góor yi seen terme yi nee na ñoom ñaar ñu échanger ba pare waa ji nekk ci oto bi daan ne xale bu góor bi booy est-ce que yaa ngi ci samay projet xale bu góor bi daal di koy tontu ni ko bien sûr say projet maa ngi ci yow xam nga ne ci say projet rek laay dox t'inquiète say projet xoola maa la koy régleel ba mu ne kocc ni karaj ñi des ci set setal bi ñu ngi dégg wax jooju ki nekk ci oto bi nuyoo na ba pare daal di ne ki xale bu góor bi taxaw ak xale bu jigéen bi ndax yaa ngi ci samay projet xale bu góor bi tontu ko yow say projet ci laay nekk dinaa la ko régleel ba mu ne kocc ni karaj bul jaaxle t'inquiète waa ji taal otoom dem association bi toog ba benn jour ñu organiser réunion ba ñu organiser réunion ñu daal di toog ñu daal di tirer seen conclusion toog ñu ne dañoo fas yéene toroxal xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi mu taxawaloon ak borom oto bu tooy bi romboon daan ne yaa ngi ci say projet waa ndekete booba réunion nañu seen biiri kër réunion nañu seen biir kër li ci gën a garaaw ñoom ñëpp ñoom bokk koñ xale bu jigéen bi dafa génnoon am fu mu doon dem mu ñëw ba toll ci benn buntu kër dégg benn ku ëppal ku rëy laame ñoo xamante ne bu ñuy jëw sax du ñu jëwee ndànk muy xale bu jigéen bi di romb rek dégg kooku di tudd turam naan diw xale bu jigéen bi ne ko waayow loo may tuddee maa ngi romb seen buntu kër dégg nga may tudd mu ne ko tudduma la xale bu jigéen bi ne ko ah déet koñ bi kay ba mu daj man kese maa fi tudd nii nga dem tudd ma nga pare nga ne tuddoo ma mu ne ko yow kese tudd ko xale bu jigéen bi ne ko loolu mënul ne koñ bii moom indil ma fi ku tudd ni ma tudd sant ni ma sant te yow dangaa tudd tur bi jaar ci sant bi soo tuddoon tur bi kese mun naa bañ a xalaat ne man ngay wax mais yow dangaa tudd tur bi tudd sant bi ma romb la seen buntu kër ngay nodd sama tur ci kaw dinga ma wax lan la xale bu jigéen bi pànk njéeme njaay la xale bu jigéen boobu daan ne ko tudduma la xale bu jigéen bi ne ko waa baax na ndekete booba réunion nañu seen réunion ne léegi bu association bi amee réunion dañuy toroxal xale bu jigéen beeg xale bu góor bi mu taxawaloon ak borom oto bu tooy bi parce que association bi dañ fee tëraloon ay règle que ne du ñu doxaanante seen biir ndax bu ñu doxaanante association bi day yàqu mais na ngeen bàyyi ba am preuve quand même réunion ba jot ñu ñëw toog
ñu daan ne waa xale bu jigéen bi doon tudd xale bu jigéen bi te xale bu jigéen bi romb ko ne ko loo may tuddee mu ne ko tudduma la kooku fi mu ne tiit na xam na ne kee jàpp na ko mi ngi dof lu naan ko tudduma la mais xam na ne kee jàpp na ko mu dem ci réunion bi jël parole daan ne waa man diw da doon romb tombeek ma koy tudd moom nag dafa jël tudd boobu ma koy tudd mu rëyal ko naan waa loo may tuddee te man problème laay bañ bala maa am problème nag ma wax dëgg gi ñu ne ko lan mooy dëgg gi mu daal di jaar ci turu benn waaye mu ne diw mii toog moo ñëw suñu kër mu ne ma xale bu jigéen bi day génn ak borom oto bi te xale bu góor boobu mu taxawaloon moo koy doxal mbir mi léegi tombeek borom oto bi mi ngi toog borom oto bi ne ko waa yow man xale bu jigéen bi nga ne damay génn ak moom te sama xarit bi moo may doxal mbir mi xale bu jigéen bi nu mu tudd xale bu góor bi di nakal mu ne ko yow lan moo tax nga ne kii dama koy doxaan ak fan nga sukkandiku ne man xale bu jigéen bi dama koy doxaan sama xarit bi moo ma koy doxal waa ji di wokku doq naan waa baal leen ma àq seek du loolu keroog jouru set setal bi damaa gis xale bu jigéen bi taxaw ak xale bu góor bi après borom oto bi romb daan ne ko ndax yaa ngi ci samay projet mu ne ko waa say projet dinaa la ko doxal ba mu ne kocc ni karaj ma jàpp ne projet yi mooy daf ko ne na ko dëbbal ci xale bu jigéen bi pour mu mën koo doxaan mbokk internet yi exemple bii la joxe ñëpp waaru ci yàlla ndeysaan xale bu jigéen bi daan ne ko loolu rek moo tax nga tuumaal ma nga ne kii man daf may doxaan te waa ji li ci gën a garaaw waa ji mi ngi doon doog a takk jabar waa ji sëyam sax mënoon na cee tas parce que mi ngi doog a takk jabar bay seetu te waa ji ak xale bu jigéen bi xamante wuñu sax waa ji jour boobu sax la gisaat xale bu jigéen bi ni daan ne ko kon yow yaa taxawoon ak diw jour ba ma naan ko samay projet parce que booy bale ak booy solu correctement di dem réunion du bokk xale bu góor bi xàmmewu ko sax dane ko kon yow yaa taxawoon ak diw ma naan ko yaa ngi ci samay projet xàmmewu ma la sax jour boobu laa la njëkk a gis ak tey laa la gisaat te jour boobu dangaa soloon déguisement di bale tey dangaa solu correctement ñëw ci réunion ba tax na xàmmewu ma la sax xool leen moo tax am na ñoo xamante ne ñuy ñamee yàlla dañuy supposé dajale ay wax dégg teel rek ne damm na gàcce jour boobu la fa daal di jóge ñëpp naan ko am diw mais xale bu jigéen bi moom nee na lim ci fier mooy deram set na ndax ci réunion bi ñëpp la xale bu jigéen bi doon tudd turam daan ne moom kenn du ko dugal ndax xale bu jigéen bi dégg na muy tudd turam te xale bu jigéen bi dafa pànk mun na koo topp naan ko di nga ma wax loo ma doon tuddee moo tax nit buy wax nay wax lu ko wóor nay accuser bu dee dangaa yàqamti gisal nit defet ba yoole ko ba siiwal ko bàyyil ba am ci lu la leer boobaa sax la defet bi nga ko bëggal lay gën a leer comme mënuñoo bàyyi bëgg defetu nit waaye yow nga yàqamti defetu nit ba doo am lu la leer rek nga ne xaaral ma daal di koy tuumaal nañ ko moytu ay ca mu nekkoon exemple boo xam ne dama ko fàttaliku ndax dafa xaw a nduroog histoire xale bu jigéen bi yàlla nañ ci yàlla musal waaye xale bu góor boobu ndeysaan jour boobu am na gàcce xale bu jigéen bi dagajee na ko fa xas na ko fa ba mu ràpp ne ko bàyyil meew yaa ma mag fu waaye bàyyil meew man kii maa ngi koy doog a gis nga naan daf may doxaan kii xamuma xaw ma ko ñaar ñu xamantewul nan la ñuy doxaanante mi ngi noonu dañoo gaaw ci diw ak diw dañuy génn man xaw ma loolu lu seen yoon même buñ dee génnee après lu seen yoon ma ne ko ca cey waaye ay ca mi ngi noonu boo ko internet yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax ay ca xale bu jigéen bi jàllaleel naa la sa histoire ma joxe waale ci benn exemple anecdote bu ma fekkee woon des années xaw na yàgg tuuti nag waaye c'est juste rek pour dëggalal la ñun sénégalais dañoo gaaw a sosal nit gaaw a tuumaal nit ci loo xam ne teguñu ko fenn ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen internet yi teewlu émission Nettali taaw ba caat yéen ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu bu baax a baax sama maam Tabara Jéen waaye yow maam Jaara nag yow tamit génnal nga jox ma samay nouvelle maam Tabara yow it li ngay def nii baaxul de sama xel mi ngi ci moom bu baax a baax mais xaw ma ci lu mu nekk et j'espère bien que ne jàmm mooy umpe yàlla na koy jàmm sonal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam leen nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom Absa Diop yéen ñëpp bàyyiwuma kenn Baye Moussa Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax borom États-Unis waaye nuyu Cheikh Cissé ca Belgique maa ngi lay ziar bu baax a baax Aïssata Ba ziar naa la bu baax a baax bàyyiwuma kenn waa Sokone waa Mbour waa Fatick waa Louga waa Kaolack maanaam bépp région bu am ci Sénégal ak képp kuy seetaan émission Nettali maa ngi lay nuyu bu baax a baax Cheikh Thiam borom Italie maa ngi lay nuyu El Hadj Thiam Atlanta ziar naa la bu baax a baax di leen fàttali nag def leen seen commande ci habillement Turquie wax naa leen ko Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey Noura Sène ak Nogay ak nu mu tudd sax Absa Diop yéen ñëpp ak internautes yi seetaan yéen ñëpp daal def leen seen commande am na ay bas large yu grande dame
am na ay robe yoo xam ne dafa disquette pour xale yu jigéen yi nga xamante ne ay disquette lañu ci jànku lañu tollu yëpp am na te it yëre yu am qualité la yoo xam ne mun nga kaa sol ba doyal nga may sa rakk sol ba doyal may rakkam ay ca mi ngi noonu woote leen ci 77 531 25 79 bu ko defee ngeen def seen commande ngeen daal di jot moo xam lépp lu ngeen bëgg rek ñu daal di leen koy livrer ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet di jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi nuy bu baax a baax la DG Sey Latir nuy équipe bu technique gu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata daal di koy terminer ak suñu kaasu café